أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te leen ziyaare di amati mbégte bu baax a baax fas yéene ñëw ànd ak yéen ci leçon informatique yi nga xamee ne ñu ngi ko doon enregistré mu def vidéo comme ni ñu ko xamee woon rek ci leçon yi jàll ñu ngi nekkoon ci Excel. leeral nañ ni ñuy defee composition boo xamee ne xëy na du classe examen ak composition boo xamee ne classe examen la ginnaaw ba tamit leeral nañ li ñuy wax ci lu aju wàllum njaay ak jënd leeral tamit lu aju wàllum li ñuy wax filtré ak li ñuy wax mise en forme en conditionnel. tey nag dañuy daal di def yenn quelques exercices yoo xamee ne rek xëy na incha allah buñ ci jaaree dana gën a leeral yu bare bari ci yi nga xamee ne jiitu woon na kon dañuy daal di njëkk benn rek ci mooy exercice bi ñu ngi am fii loo xamee ne xëy na ma dañuy wax constructeur nga xamee ne am la ñuy wax type de véhicule am la ñuy wax vente 1986 ak vente 1997 bu ko defee nag 1997 bi boo xoolee maanaam fii maanaam condition bi fi nekk mooy que ne danaan la da ngay xool bu fekkee ne maanaam waa ji li mu jaay ci diggante 1996 moo ëpp li mu jaay ci diggante 1997 kon da ngay xam ne kon loolu ak manqué la mooy que ne loolu amul avancement comme misaal tey jii mu amoon société doon jaay 2017 ma jaay lu bari 2018 li ma jaayoon 2017 ëpp 2018 loolu da ngay wax ne kon ak manqué la bu fekkee ne li ma jaay ci 2018 mu ëpp déjà xam nga def fii sax 2018 ak 2017 pour defee xëy na kon ngir mu gën a kii 2017 misaal dégg nga def fii 2018 ngir rek xëy na mu gën a nekk at yu jege 2018 bu defee da nga naan bu fekkee ne xëy na dafa gis ne moom lim jaay ci 2018 mu ëpp kon loolu augmentation la mooy ak yokkute la koy lay doon bu fekkee ne nag lim jaay ci 2017 mu ëpp kon loolu ak maanaam ak wàññeeku lay doon moo kon ak diminution lay doon loolu tamit dañuy daal dem rek ci li ñuy wax ci comme ni nga ko xamee woon rek ci si daan def égal si daal de si daal ne bu fekkee ne daal laal ci bii nii mooy ci 2017 bu fekkee ne bii nii moom moo inférieur bii nii nga xam ne bu fekkee ne moom moo ko inférieur nga xam ne bii moo ëpp bii kon de point virgule nga def ñaari entre guillemets nga xam ne dañ ko fàtte daal di bind lan daal la li ñuy wax diminution dégg diminution dégg nga xam ne mooy wane ne mooy wax dëgg yàlla ak manque am na ci daa def point virgule bu fekkee ne nag maanaam bu fekkee nag bii bu fekkee nga def beneen si bu la neexee nga def beneen si bu la neexee nga def augmentation rek nga xam ne nga naan augmentation dégg augmentation dégg nga xam ne nag ñu bañ a fàtte entre guillemets ndax boo ko bàyyee daanaka du ñëw augmentation daal def tëj parenthèse bi daal def entrée yaa ngi gis boo defee nga gis kon nga kii nga wàcce fii nga xamee ne boo xoolee kon danaan la lim jaay ci 2018 moo ëpp kon fii augmentation la war doon wax ne fii mooy nekk augmentation bi xam def fii nga def fii si def en parenthèse si fekkee ne bii nii boog supérieur bii nii daa doo def augmentation mu dajaat xaw si dégg nga defee def point virgule na foo xam ne def si dd bu fekkee ne dd bi moo ëpp kii bi def fii point virgule def fii kii bi maanaam fii mooy nekk augmentation bi yi nekk diminution bi dégg nga daal di wàccewaat
dégg nga daal di wàccuwaat nga xam ne tey jii da ngay gis ne kon diminution bi ci benn kese la amee mooy ci bii nii nga xam ne kon 2018 bi moom li mu ci jaay ci 2018 bu fekkee ne moo ëpp kon bii kon day nekk augmentation nga xam ne kon am na ak yokkute waaye nag boo tee bi tamit li mu jaay ci 2018 moo ëpp li mu jaay ci 2017 bi kon day am augmentation waaye bi boo xoolee li mu jaay ci 2018 bi maanaam moo gën a moo yées lim jaay ci 2017 nga xam 2017 moo ëpp kon loolu ak wàññi ko la koy jural kon loolu nekkul ak yokkute ci moom waaye def fi augmentation la ndax li mu jaay ci 2017 bi 170 la bii nekk 200 kon augmentation la ni nga doon fii 120 bii nekk 100 kon bii augmentation la bu defee nag après yow li nga def mooy lan lii nii moom mooy somme yi rek comme boo boolee lim jaay ñett yëpp daanaka mooy somme bi xam ne nga siir ko misal tey boo bëggee xam li mu jaay ci 2017 bi yëpp ñu toll am na sélectionné fii lépp rek ñëw somme dégg nga mu jox la ko comme lii nag beneen façon la bu ñu génneel somme mooy que da ngay sélectionné kër yi yëpp ba ci kër gi nga bëri somme bi daa def somme bi fii directement rek fee mu wax la ñaata lay doon mooy que ni bii mi ngi jaay 1890 bii mi ngi jaay 820 nga xam ne tamit kon maa xool li mu jaay 2018 bi mu ëpp li mu jaay 2017 bi kon loolu tamit augmentation la kon loolu la ñuy wax si lay doon nga xam ne da nga naan ko bu fekkee ne maam année bi jàll li ma jaay moo ëpp kon loolu ak wàññi ko lay doon ci man bu fekkee ne li ma jaay ci année bi moo ëpp kon loolu ak yokkute lay doon ci man kon loolu la ñuy wax benn ci façon la ci si yi nga xam ne amoon nañ ko beneen bi ci topp ci mooy exercice moo tamit mooy li ñuy wax bii mooy que ne xëy na maanaam comme tey jii nit ñoo xamee ne xëy na dañuy dafa am benn société boo xamee ne dafa am ñu fay jënd ak di jaay ñu fay jënd léegi nag am ñoo xamee ne xëy na dañ koy leb buñ ko lebee nag bu defee maanaam buñ ko lebee bu yor dee ñu doo ko fay bu defee bu yor dee nag fayuñ léegi nag li ñu naan relance nga xamee ne da leen yónnee SMS ne leen kat yéen fayu leen léegi bu ko defee nag maanaam pour mu xam ñi nga xam ne ñoo fayut dama képp koo xam ne fay nga da la bind fi date bind na la kat le 26 kii kat mi nga fayoon le 26 nag képp koo xam ne fayoo boo xoolee mooy ñi nga xam ne amuñ kër kon ñett ñoo fayut kon ñaar ñoo fay léegi mën nga def fii sii bu defee fii sii kat daan na ko daal man maa def ñëw fee ba nga ñëw fii ma nga def égal rek dégg nga daan na ko daan na sii daal di tijjee benn xawsu daal boo tijjee xawsu da nga daan ko bu fekkee ne fii maanaam bu fekkee ne fii nii mooy kër gii nii fekkee ne kër gii nii maanaam dara nekku fi maanaam mooy que ni dara nekku fi nga dara nekku fi ni ñu ko defee signal daf point virgule bu fekkee ne dara nekku fi de defal ko wii mooy que ni mooy wane ne fay na a def point virgule waaye bu fekkee nag fayut nag moom daa def lan ñuy wax non mooy que ni defal non mooy wane ne fayagut daa tëj ci xaw si moom tamit daa di def entre parenthèse dafay ji de dégg nga waa point virgule fii dégg nga point virgule mu benn boo ci bàyyi rek da ci feeñ dégg nga non da def point virgule si la valeur moo ko ne fekkee ne G2 maam dara nekku fa foo ko wii sinon fekkee ne am na lu fa nekk nag nga def lan sinon dafay daal di def ak entrée am na benn kii bi waaw ma dem ci fii da ko fii nii nga xamee ne xaaral ma def ko fii ma ne daat ba ñëwee fii si bi daan ne fekkee ne fii fekkee ne li nekk fii am na fii nii maanaam égal maanaam fekkee ne fii égal tolloog la ñaar fii fekkee am na maanaam dafa tolloog na dara nekku fa defal ko wii sinon defal ko non mais kon fekkee ne am na lu fa nekk daa def non maa ngi def tax ci kër gi sax ñëwaat nga ne fekkee ne fii nii maanaam égal maanaam mooy dara nekku fa daal dara nekku fa daal def wii nga dara nekk na fa dara nekk mooy que ne fii ne boo xoolee fii nii dara nekku fa kon kanam fii wii moo fa nekk dégg bu fekkee nag am na lu fa nekk mooy wane lan dégg bu fekkee am na lu fa nekk mooy wane lan mooy wane ne am na mooy kii bii moo fi nekk mooy wane ne maanaam date moo fi nekk nga def lan nga def non
daa def non daa def égal nga yaa ngi gis defee fii la non bi nekk wii bi fii la non bi nekk bu ko defee daa def égal entrée bu ko defee daa def xëcc ma wàcc defee muy wane lan muy wane na kon kii nii moom fay na kon bu ko fay moom maanaam jël ñu koy ala nan ko fayagoo kii nag moom fayagul moom moo tax dañ naan ko non mooy ba dee fayagoo kii tam fay na moo tax dañ naan ko wii fay nga kii dañu ne ko non ba nga def contraire ne képp ko xam ne fay nga non mooy jëru ñu koy yëgal dara képp ko xam ne fayagoo ñu defal ko wii war na ko maanaam pour da nga war a fay si nga xam ne kon lii tamit xeetu benn bu fekkoon tey jii dañoo war a fay ay kilo nga xam ne xëy na maanaam dañu ville ñu dëkk ak yooyu yëpp code postal yooyu nga xam ne da lay permettre rek pour nga mën koo def yónnee leen ko leen kat ñi fayagul képp koo xam ne gis nga sa tur mu nekk wii mooy que ne yow fay nga ndax dafa mel ni yaa moo nga fayoon mooy confirmation képp koo xam ne sa gis nga sa kanamu tur ma ab non mooy wan ne yow fayagoo bu defee nag pour da nga war a gaaw ñu fay si balaa dat bee jàll dafay kon moom mooy kii boobu bu ko defee tamit benn exercice bi nga xam ne moo tamit mooy soppaat moo li ñuy wax exercice filtré moo tamit doon yàlla exercice ba xaw gudd la moo tamit tey suba gisoon ne ci seen leçon bi jàll gisoon nañu li ñuy wax filtre avancé ak filtré léegi nag dañuy daal di xool fooyu rek xool question bu njëkk bi mooy kan lan mooy aviser les dames mooy que ni maanaam képp koo xam ne jigéen nga fii rek aviser ko dégg nga bu defee question 1 moo nekk nii dafay xaama supprimer dañ ko defar xaama supprimer kii bi xool daam yi misal tey ji ma ne mu ñëw fii ci daam daal dindi lépp ne daam yi mooy ñan mu xool mooy madame yi naa jàpp mooy madame rek dégg nga mademoiselle la ak daam ak monsieur naa jàpp daam yi muy madame yi muy me bi maanaam boo xoolee ñii ñooy madame yi maanaam ñii mooy ñi nga xamee ne maanaam képp kuy madame rek fi ne filtre naa la ku dul moom rek doo fi nekk question 2 mooy lan aviser les vendeurs de la région centre kii c'est région sud dégg maa nga feeñal ñiy jaay ci région ban région centre ak région sud ñaar lañ soxla région nga ñëw ci vendeur bi dégg nga ñëw ci région yi nga ñëw daanaka région centre laa soxla ak région sud ñaar ñoo kese laa soxla ba du ok bu defee pour ñëw du fi nekk dégg nga ñëw ci beneen question bi mooy question 3 aviser les vendeurs de la région centre qui ñëw vendre plus 100 000 dégg plus 100 000 dégg mooy que ni lan maanaam li mu soxla fii mooy que ni ñi nga xamee ne dañoo nekk ci centre bi yaa nga xam question bi dañoo nekk ci région centre waaw dañoo nekk centre par jaay lu ëpp 100 000 daal fii nga ñëw fii misaal nga ñëw fii ma ñëw fii région centre la mu wax ma ñëw ci région centre daal di dindi centre kese bàyyi fi centre kese la fi bàyyi dégg nga kese centre daane kii ñi nga xamee ne liñ jaay ëpp na 100 000 dégg nga moom liñ jaay ëpp na 100 000 dégg nga ça termine c'est évident dégg nga ma ñëw fii boo neexee nga dem centre moo nekk nii ma ñëw ci vendeur gi ñi jaay ñi nga xam ne liñ jaay ëpp na 100 000 ñëw fii daan supérieur daal supérieur à supérieur à 100 000 la 100 000 2 3 ok ba xam bu fee kenn lay doon ba la neexoon na da nga def filtre avancé nga xamee ne boo xoolee am na ñaar kii nga xam ne boo defee filtre avancé maanaam da ngay bind kii ñi nekk centre bi rek bu defee ma daal indi ñaar yëpp bu dee question 4 ma xool question 4 de bind foofu aviser les vendeurs de la région nord qui ont vendu loo xamee ne nord ñi nga xamee liñ jaay yées na ñaata yées na kii yées na ni ñu koy waxee yées na 50 000 dégg nga xam ne liñ jaay yées na 50 000 région ban région nord ñëw ci région nord ñëw fii wax région nord bu la neexee da nga def filtre avancé rek région nord bu la neexee nga xam da ngay indi nord bu pare daal di ñëw xool ñi nga xam ne liñ jaay kii na moom yées na dañuy wax 50 000
inférieur 50 000 50 000 1 2 3 50 000 defee nga duggee defee kenn kese lay doon. boo defee tamit beneen question mooy lan mooy que ne aviser les vendeurs de la région centre qui ont vendre privé mooy kii ma ñi nga xam ne ñu ngi ci centre bi pare jaay lu ëpp 100 000 en même temps nga aviser waale ñi nga xamee ne région nord lañ pare jaay loo xam ne dafa yées 50 000 nga xam ne kon boo xoolee kon boobu maam mën ngaa wax ne maam moo xool mooy question ñaata mooy question 5 bi kon ci ñëw ci question 5 wala tey ji mooy fii nii xëy na fii nii damay copier bii rek dama copier titre bi ngir ne dama war dem filtre avancé ngir ne rek maam benn boo jum rek day am problème ma teg ko fii laa def nii def dégg nga xam ne dana ma ñi nga xam ne ci région ban région la région centre ma copier centre bi rek centre laa copier fii rek teg ko fii ngir benn problème ma ñam ma teg ko fii ak benn région centre ban région sa waxaat région centre xam nga benn question bi région centre ak ñi nga xam ne liñ jaay ëpp na 100 000 ak région nord ñi nga xam ne liñ jaay yées na 50 000 centre ak nord dégg nga région centre dégg nga ma ñëw fii du copier nord daal nord ma nekk nii nord ma teg fii daa def nii dégg nga xam ne ñoom liñ jaay bu fekkee ne ñii liñ jaay ëpp na 100 000 2 2 3 dégg nga ñii nag liñ jaay mooy yées na 50 000 1 2 3 bu fekkee nga def nii boo defee daal di ñëw ci filtre avancé bu fekkee nga daal di section table bi nga dem daal di section li ñuy wax sa zone dégg nga zone bi nga xam ne maanaam moo nga soxla boo defee fii moom amul li ñuy wax bu fekkee ne dafa copier moo kan tableau bi moom fii da nga ko bëgg a def feneen da nga def copie fekkee ne tableau bi laa ko bëgg rek nga def ok daal di bàyyi defee muy la ñaar ñi kese mën na la kat ñi nga xam ne ñoo nekk ci région nord de ki ci gën a yées la moom 25 000 la jaay fekkee ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci région centre bi ki ci ëpp lu mu jaay moom 124 000 la nga xam ne xoolee ko li nga xam ne lay idée ñaar ñëpp nga ñëw ci question 6 ñu xool ko aviser les dames titre nom et raison mooy que ni maanaam question 6 da ngay xool kii bi rek dames yi mais ana ñi nga xam ne mooy dames yi nga xool seen nga daal di aviser titre yi ak nom yi rek daal di bàyyi kii titre mooy nekk nii raison moo nekk nii raison ban open na waxaat sax raison dégg nga titre nom et raison rek titre nom et raison rek titre nom et raison titre dégg nga nom moo nekk nii et raison bu defee nag ñaar yi rek maanaam mooy yi nga xam ne maanaam bokk ci maanaam ñaar yi nga xam ne daanaka boo neexee da ngay kii ma dindi yëpp rek maanaam daal di sélectionné daal di sélectionné yëpp boo neexee tamit misaal tey jii mën naa ko nëbbu ci beneen façon nga xam ne ñaar ñi damay masque ko rek xëy na nga xam ne moom ñaar yi rek ñoo fi des nga xam ne moo fi des bu la neexee tamit li ñuy wax affiche am na beneen yoon waaye pour bu gën a gaaw rek bañ a jël temps bari afficher des hommes titre nom et raison moom tamit septième bi afficher des titres moom tamit nga wax maanaam mooy ñan mooy monsieur yi mooy monsieur dégg nga am boo amee titre ci avancé man na bëgg yi ñett yi la soxla ñëw fii daal def ni masqué dafay daal di ñett yi daal dem wala neex tamit doon kii la doon ci kii bii nii rek maanaam ñooñu ñett yoo doon lay indi dégg nga ñëw ci li ñuy wax question 7 mooy moom tamit les mademoiselles titre nom et raison moom tamit daanaka question yi daanaka yëpp ñoo ko xaw bokk fi question les vendeurs de hommes de la région centre xëy na ba question dixième bi moom dañ jot naa indi question 9 bi moom boo xoolee moom daanaka moo ngi ñoo bokk moo tax daanga jëru kii fii moom daanaka maam kii rek ngay indi mooy monsieur yi rek ngay indi daal di bàyyi ñi des xam ne daal di indi monsieur yi rek daal bàyyi ñi des xam ne boo xoolee ñi lay doon kon daal loolu mooy aju woon filtre ci exercice boobu noonu dégg nga dafay daal di ñëw ci beneen tamarin bi nga xam ne moom moo gën a bari moom bii nag laaj bi njëkk bi mooy que ne naan mooy que ni xëy na
ay na képp koo xamee ne maanaam dañoo dafa am li ñuy wax ay prime yoo xam ne du ko am mooy que ni képp koo xam ne xëy na da ngay am kii C4 bu fekkee ne dafa nekk wii kon B4 da nga koy wàññi ak 2% bu fekkee ne nag kiiwu ko da nga la koy bàyyi dégg nga xamee ne da nga naan lan égal si nga indi si nga waxale B4 moo nekk nii B4 bi fii moo nekk nii nga ne B4 dégg de asfala fii nga njëkk laal ci C4 bi nga ne C4 bu fekkee ne égal wii moo nekk ci biiram wii fekkee ne wii moo nekk ci biiram point bi daa def point virgule dana kon bii nii fois lan fois ñaar % fois am na % yu am na ci kay di fois 2% exemple fois 2% nga xam ne maanaam moom ñu ngi koy yokkal 2% yaa ngi gis bu fekkee ne nag daa def point virgule sinon bu fekkee ne nag maanaam noola nag moom wax dëgg yàlla ñu ko defal dara da tëjaat xaw si bi def entrée dégg nga daal di prix yoo xam ne am nga si B4 égal C4 égal wii dégg nga defal non nga ko defal ci nga xam ne fii ci C4 bi égal wii C4 égal wii waaw ma nga doo bind wii sax maa ngi jum da ngay laal ci kii bi rek fekkee ne C4 égal lii waaw def entrée waaw nga xamee ne dañoo kii bi lañ fa lañ nga xam ne boo xoolee ne fii boo ñëwee ci kii bi mooy da nga ñëw ci ci fx bi nga daan na ko bu fekkee ne B4 bi bu C4 égal bu fekkee dafa égal wii nga xam ne ma wii moo nekk ci biiram def point daa def entre guillemets lañ fàtte woon après nga daal def lan nga daan na ko kat bu demee noonu de kon ne B4 bii nii B4 kon fois ak ñaata fois ak 2% fois ak 2% bu fekkee ne nag dafa nekk non wala daan moo fa nekk maanaam dafa bu ko fois ak dara lii moom mooy tegtal na ma bu fa def dara sànq gisoon nañ ko ci ginnaaw bu fekkee nga ok bu fekkee nga ok daa tax ci waxee gis nga boo xoolee fii nii noonu la moo tax kon fii duñ ko fois ak dara fii nii dafa nekk wii moo tax dañ koy dafay am dara fii nii dafay am dara fii dafay am dara fii am dara kon noonu la ko toppee ba mu jeex bu ko defee tamit fii moom tamit mooy code TVA bi rek mooy bu fekkee ne maanaam TVA bi dafa nekk comme dafa nekk 2 xam na comme ma nekk mooy code ñaari code yi la doon xam na code TVA bi mu nekk bu nekkee 1 5% la bu nekkee 2 nekk ñaata nekk kii %, fe nga def égal nga def si dégg nga bu defee si nga def fii nii de mooy kër gii nii fekkee ne égal ak ñaata fekkee égal ak 2 nga def point virgule dégg nga ne kon de defal na ko dégg nga point virgule laa def fii point virgule nga def ci kanam fii point virgule fekkee ne daa di laal kër gi nii ma kan ci 5 bi après da nga koy fixé rek mu gën a gaaw dégg nga def ci 5 dégg nga def point virgule bu fekkee ne tamit égal fekkee ne G5 dégg nga fekkee nga ne si daal tëj xawase bi si G5 égal ak ñaata égal sànq ñi nga wax égal ak 2 fekkee ne si 5 égal ak 1 def point virgule kon fois ñu ko ak bii yaa ngi gis nga def point virgule daal di kii daal di koy defal li ñuy wax dollar nga xam ne gisoon nañ ko ci ginnaaw nga def dollar dafay daal di tëj sa xaws dégg nga ñaar xaws nga ko tëj dafay daal di ok dafay ok rek fi 0,25 la fépp foo xam ne 1 la
da koy fois fekk 1 la 0,100 lay nekk mooy nangam pour cent yi fekkee dafa nekk mu neexee nga def ko mu nekk nii gis nga mu nekk nga xam ne day nekk 5 pour cent bii nekk 20 pour cent dégg nga bii nekk ñaata bii nekk 5 pour cent bii nekk 20 pour cent bii nekk 5 pour cent bu neexee tamit nga kii ko boo xoolee 20 pour cent yi daanaka boo ko dindiwaatee fii mu joxaat la rek mooy 0,5 yi daanaka mooy tolloog kii yooyu rek mooy nekkat c'est la même chose que bi jiitu woon beneen bi sopp mooy que ne naan mooy tamit bii tamit moom tamit c'est la même chose que bu njëkk bi rek mooy moom bii daanaka ñoo bokk kon yaakaar naa jëruñ ci jaar di gën a guddal bu fekkee ni fii nag moom dañ naan ko nga da ngay am ay neexal yooyu maye tam ji tey ji nga daan ne képp koo xam ne xëy na maanaam dafa nekk dafa am lu ñuy wax ay enfants nga xam ne xëy na amul benn gone nga xam ne amul gone wala boog mu am gone waaye gone yi xëy na aguñ 5 nga xam ne ay 3 jëm suuf la kon kooku da nga koy jox neexal dégg nga 50 misaal tey ji ñu ne dañ koy jox kat misaal tey dañ koy jox 50 000 dégg nga mën nañ ko may gone ko nekk jox ko 50 000 bu fekkee ne dafa ëppal nga am 3 jëm kaw léegi kon yaa ngi koy jox ñaata yaa ngi koy jox misaal kon ko nekk ñu jox 70 000 ngir mu mën cee dépenser wu bu fekkee nga xam ne mooy lii mooy FIM li mooy féminin majuscule féminin kii bi defee fii tamit c'est la même chose que yoon wi ñaan jaar mooy que ne sii nga ñëwaat rek bu ñëwee sii tamit moo tamit daan na ko bu fekkee ne fii mooy bii mooy lan mooy K22 bu fekkee ne K22 moom dafa gën a ndaw dafa gën a ndaw 3 dafa gën a ndaw 3 ah kon de bu gën a ndaw daa def point virgule daan na kon de K22 mi fois ak ñaara fois ak 50 yaa ngi gis def point virgule bu fekkee ne demul noonu de kon de K22 boo ko déggee mooy seen bii rek K22 fois ak 70 nga mel ne moom 70 lañ koy fois waa tëj daal ok boo xoolee kii tax fois ko mooy que ne kii amul dara ci gone dégg boo xoolee kon fois bi mi ngi commencé fan boo xoolee kii nii benn gone la am moo tax 50 000 ni koy jox kii am na ñaari gone moo tax 100 000 ni koy jox kii am benn gone jox ko 50 000 kii am na lu ëpp li ñu wax ëpp na ñetti gone moo tax moom moo gën a day gën a bëri moo tax dañ naan 70 fois 5 lay doon bu baax kon day am ñetti mel ne ñetti gone juróomi gone yëpp kon nu ko nekk da ngay am 70 000 bu defee mu nekk 350 kii ñetti gone la moo tax moom 210 kii nangam noonu la ko def ba mu jeex bu fekkente ne fii tamit mooy que ne lan fii li ñuy wax prime la mooy que ne bu fekkee ne maanaam F22 bi dafa supérieur ak maanaam dafa ëpp li ñuy wax moom F22 bi boo xoolee F22 moo nekk nii bu fekkee ne dafa ëpp li ñuy wax 33 maanaam wala boog nga ne mën nga xool nombre bu ëpp fii da tey jii na 28 500 31 500 dégg nga misal 43 000 léegi ma ne 33 000 kii bi léegi ma daan ne bu fekkee ne daal dafa ëpp misal exemple naa joxe lan dafa ëpp 25 000 misal tey jii ma ne leen égal daane si yaa xool ma ne si daane bii adama ande tuuti kër gi kaw moom dafa nëbboon léegi ma daan ne fekkee ne fii égal fii waaw toujours fii fekk da nga ñëw fii ma ne fii bu fekkee ne de bii nii supérieur mooy dafa ëpp misal tey jii naa wax ñaata naa xool lim bu bari fii rek misal ma ne dafa ëpp 33 000 wala boog dafa ëpp 31 000 naa 31 000 dafa ëpp 31 000 dégg nga def 1 2 3 mooy 31 000 nga def point virgule ëpp 31 000 de kon boobaa maanaam moom mii de fois ko ak ñaata ak 1% maanaam 1% yi nga def bu ne nga def point virgule nga def 1% dégg nga def fois 1% boo neexee 1% yi bu fekkee ne da nga bëgg bu heure bu ma ko changé muy changé da nga ko bind fii da nga ko fixé boo neex nag bind ko directement waaye boo ko bindee directement moom bu demee ba % yi changé du changé te loolu dalay kii moo tax kay ne kon li tax nekk mooy lan mooy kon nañ ko bind fii misaal nañ 1% mu nekk nii kon nañ jël fii 1% yi rek moom mooy tane nañ bind fii 1% am ko fee daal ko jël dégg
defee fii nii nga ñëw fii daal def fii nga def 1% nga def nii daal di sélectionné fii nii defee daal koy fixé rek bu ko defee nga xam ne heure bu changé rek mu changé daal koy fixé ci FX daal di ok defee mooy daal def point virgule daal ne fekkee na kii ko rek daal di bàyyi nga xam ne boo xoolee kii ko xam ne am nga lu kii loolu dalay kii boo xoolee kii nii li mu am day kii ndax moom ma xool nañ xool fii ci kaw mooy que ne képp koo xam li nga am ëpp na 31000 te kii am na 31500 kii nii am na 31500 kii am 57000 kii am 246000 fi mu toll nii fii nii bu ma defee 2% misaal boo xoolee day changé fii gis nga day gis lii laa lay wax nga xam ne bu fekkee ne da ngaa def fixé ba lu ma changé day changé fii day changé waat fii waaye bu fekkee ne maanaam defuma ko fixé damaa ñëw bind ko directement rek misaal tey jii nga xam ne fii nii damaa ñëw bind directement rek 2% wala 1% yi moo nee ba nangam % yi changé day aajo ba dafa beneen calcul te loolu day jël temps moo tax kon daanaka du ko jàpp moo tax beneen exercice moo nekk nii moo gën a fii nii moom mooy que dañoo am lu ñuy wax Oscar nga xam ne tey jii mooy que ne trophée lay trophée mooy que ni dafa am ñaari sart bu njëkk mooy que ni fekkee ne B4 moo nekk nii fekkee ne B4 dafa ëpp 15 nga xam ne maanaam mooy que ni nombre film yi nga xamee ne xëy na jënd nañ ko dafa ëpp 15 yaa ngi gis dafa ëpp 15 boole koog maanaam nombre de maanaam ñu ko seetaan ëpp 200 kon boo dañ ko jox trophée nga xam ne kon day am ñaar sart nga xam ne fi ne benn sart bu ci xëttal duñu la ko mën duñu jox kii bi duñu ko jox trophée bi dégg nga xam ne tey jii fii nii boo xoolee kii nii maanaam mën na 15 maanaam li tax ñu joxuñ ko trophée mooy kii nii ndax ñu tax trophée ne nañ njëkkee kii ndax ñu tax trophée mooy lan mooy que maanaam moom nombre de spectateurs ëpp na 200 man da 250 la te nombre de film yi maanaam 18 la mooy ëpp na 15 fii nag waa ji nombre de kii yi maam fii nii ëpp na 200 moom fii nii ëpp na 200 waaye li tax joxuñ ko mooy que ne dafa ëpp 15 xam nga fekkoon dañoo wax ne dafa ëpp 15 wala mu tolloo nga xam ne dañu def supérieur ou égal kon boo moom dana am waaye nag ndegam dañoo wax dina ëpp 15 kon fi mu tàmbalee mooy lan mooy 16 jëm kaw am tey ji fi ne moom bu ko defaloon misaal tey ji ma defal ko 19 boo xoolee day am trophée fi ne fii ko dégg nga ndax moom ëppal na kii bi waaye ndegam dañ ne ko rek na ma bu ëppee 15 nga xam ne maanaam 16 lay commencé misaal ni ko boo ko defoon 16 day am trophée waaye fekkee ne 15 lay am moom doo am trophée ndaxte yëf yi ci mi ngi tàmbalee ci koo xamee ne maanaam da ngaa ëppal 15 nga xam ne da nga am 16 nga xam ne kon képp koo xam ne moom dañu la seetaanal ci ay film maanaam ñu seetaan film bi ëpp na kii bi ëpp na maanaam 250 personnes boole koog ñi jënd film bi xëy na ëpp na 18 personnes dégg nga ëpp na 15 personnes kon boo dañuy jox ak neexal boo xamee ne dañ la koy neexalee bu dee fekkee ne fii nag moom mooy moyenne yi rek mooy moyenne yi ñu jàng mooy que ni fii maanaam bu fekkee ne fii ngi ñu jàng rek nga xam ne yàlla mooy que ne naan bu fekkee ne bii nii maanaam supérieur na 10 bu fekkee ne supérieur na 10 kon fii nga def li ñuy wax lan admis dégg nga def lan admis bu fekkee ne supérieur 10 nag nga def lan li ñuy wax élimine mooy que ni dañ koy éliminer nga di kii dégg nga man ban kër laa ko teg sax man kër gi laa ko teg ci kër gi damay kii rek dégg nga fi nga ko teg ci kër gi nga teg yow defee ci kër gi daanaka bu fekkee ne lii supérieur na 10 wala supérieur wala mu tolloog 10 misaal supérieur mu tolloog 10 kon na nga def li ñuy wax lan admis dégg nga fekkee ne nag maanaam da ko yées kon niñ ko def mooy lan mooy que niñ ko defee lan li ñuy wax élimine dégg nga def élimine yooyu daal kii daal xëcc yow boo xëccee kenn ku nekk da lay defal maanaam kii nga xam ne boo xoolee ñi nga xam ne 9,25 dañuy def élimine ñi nga xam ne am nañ 9,25 ñu kii leen boo defee ne fii nii moo tamit maanaam comme moyenne yi ñu daan jàng rek boo bëggee xam moyenne bi nga xam da ngay ñëw ci sélectionné kii bi lépp daal ñëw misaal ba neexoon ma sélectionné kii bi yëpp kër gi yëpp daal ñëw ci moyenne daal bës te boo ñëwee bu bësee moyenne mu jox ko moyenne bi ndax 6,5 loolu neex tamit nga comme nañ yoon yu njëkk yi ñu naan jaar rek boo defee maanaam lépp rek daanaka benn lay doon waaw dindi ko ginnaaw ba nga tax ci kawam daal kii te kenn ko ne mu amoon na moyenne ñi moyenne 4 la mais moyenne 10 moyenne nangam kenn mu jaax moo dee fii tamit maanaam dañ leen jàng ci li ñuy wax maanaam comme kuy jaay nga xam ne total de hors taxe bi nga xam ne nga naan égal nga xam ne nga def égal dégg nga def égal
dafay égal daal di jël bii nii daa koy fois ak bii nii mu jox 3 hors taxe bi yaa nga xëcc dégg mu wàcc mais fii nii dañuy wax remise mooy wàññi mooy que ni da nga koy wàññil ay pourcent maanaam da nga am ay pourcent yoo ko wàññil misaal tey jii képp koo xam ne misaal da ngaa jaay loo xamee ne xam nga dañuy wax ñaar remise dafa am remise 2 remise 1 mooy que ni dafa am neexal boo xamee ne misaal tey jii ñu ne képp koo xamee ne képp koo misaal égal ñu ne si c'est-à-dire si fekkee ne kii nii maanaam lim jaay supérieur na misaal naa ko fi benn nombre supérieur na ak 230 supérieur na ak 230 yaa ngi gis daa def point virgule bu ko ëppee de kon moom mii nii moyen ñaara moyal ko remise bi nekk ñaara nangam pour cent misaal ñu ne 5 pour cent la ñu ne kon moyen 5 ñu may ko 5 pour cent yaa ngi gis tëj daa def entrée dafay mais que ni boo xoolee wàññi na kooku nangam pour cent yi dégg nga waaw ma def fii nga xam ne fekkee nag ëpp nag foo gi mooy que ni boo deful fii dara moo da ko deful foo daa def point virgule daa def entrée mooy que ni lii mooy que ni bu fekkee ne bëggum mbind foo nga def point virgule daa def ñaari entre guillemets mooy que ni kon bu fekkee ne maanaam matul ëppul loo rek kon du ko defal dara day xaana boobu mooy cellule boobu du am dara day ñaar entrée bu ko defee daal da nga xëcc mu war wàcc maam képp koo xam ne xëy na amoo li mu wax lu bindal dara gis nga boo xoolee kër yi du am dara sa lii moo tax ne dafay nga xam ne kon kii nii mi ngi waroon fay 355 waaye fi ne dañ ko wàññi mën na ko fayal ñaata 325 kii tamit mi ngi waroon fay 336 waaye fi ne dañ ko wàññi 335 virgule 95 nga xam ne dañ ko wàññi ay pourcent yoo xam ne xëy na dana ko jariñ dara bu fekkee ne même chose fii def égal ne si ñaata nga moo tamit léegi si moom supérieur lay def si ma def nii maanaam bu fekkee ne xëy na dafa ëpp ñaata dafa ëpp 400 fekkee ne xëy na supérieur 400 misaal fekkee ne supérieur 400 daa def point virgule daane bu fekkee ne supérieur 400 de kon M18 bi mooy moom mii nii moyen ñaata moyen ñaata pour cent misaal ñu ne mooy 10 pour cent ñu ne nañ ko wàññi 10 pour cent daa def tëj xawsi bi daa def entrée dafay léegi comme ni ñu ko waxee léegi rek bu fekkee defuñ ne ko dara ne ko bu fekkee ne ëpp 400 yi kon lu fay am bu fekkee def foofu daal day def faux waaye pour ñu bañ a def faux dañuy def point virgule daa def entre guillemets rek bu ko defee balaa def ne moo xam ne fi képp koo xam ne ëppoo ko doro bindal dara xam ne boo xoolee nga wàccee trier bu fee boole wàcc nga xam ne kii ñett ñi ñëw kii ndax kii ëppal na 400 kii ëppal na 400 kii ëppal na 400 boo xoolee ñëpp dañuy kii waaye TVA bi ñu ko daan génnee rek moo tamit noonu rek lay demee moo tax ngay def égal daa def ban ci daan ne mooy total hors taxe bi mooy xëy na remise bi bu neexee nga remise bu neexee nga jël total hors taxe bi dégg nga total hors taxe bi nii misaal tey ji maanaam total hors taxe bi de fois ñaata total hors taxe fois daa def si dégg nga daa def tuy ci xawsi bi daane bu fekkee ne maanaam misaal tey ji kër gii nii daa ma gën a wàcc tuuti mu gën a leer misaal bu fekkee ne kër gii nii de xam côté TVA moo nekk nii bu fekkee ne fii nii kër gii nii égal ñaata égal 1 point virgule dégg nga point virgule nañu defal lan 0 pour cent yaa ngi gis moo copié yi lépp benn yoon rek ngir mu gën a gudd dégg nga def point virgule daa def point virgule nga def contrôle V daana fekkee ne de soxna lii dégg nga dama koy man lii lépp laa soxla sii gi li ma sii gi da ñëwaat dégg nga xam nga jël lépp rek ngir rek liggéey bi gën a gaaw ma ne ko ran fekkee ne point virgule si maanaam I18 bii dafay mag 3 dafay mag 2 la yemoon kon ban kii la ko jël nga ñëw fii daan ne kon na nekk lan nekk O31 misaal na nekk O31 am nga xam ne day jël 5 pour cent yi dégg nga directement la ko jël bi ma copié waat V dana fekkee ne I18 égal ñaata 3 fekkee dafa tollu 3 kon na nekk lan na jël O32 xam na moom bii day jël yaa ngi gis defee nag ma def point virgule na def contrôle V fekkee ne égal ñaata égal 4 fekkee ne égal 4 dégg kon na jël lan o ñaata ñu nekk O32 na jël O32 dégg wala O33 la boo defee nga xool nag nga tëj xaw si 1 2 3 4 dégg
boo xoolee am na bu ma génn dégg nga dama def fii laa ko tegi dégg nga def 1 2 3 4 ndax 4 kii laa tëj ma xool yi nga xam ne moom mooy yi ma war a fixé mooy yii nii fii kii nekk fi ma fixé yëpp ngir bañ bouger ndax bu fekkee ne defoo ko rek maanaam moom day yàqu ooyi moom lay fixé ma ñëw ci fii ooyi mu fixé ko yëpp mu fixé ko mu jeex ndax taran na nga bi ndax mooy fi nga xam ne maanaam moom mooy bouger boo defee rek nga day bouger bu defee nag boo xoolee nga daal di xëcc wàcc yaa ngi gis fekkee nag ko xam ne xëy na maanaam këram dara nekk fu moom boo defee bu baax moom da koy kii 0% la koy defar ñii dafa ne 11,5% ñii nangam %. bu dee taral TTC moo gën ni boo boolee lii rek moo jox taral TTC li ni ñu ko boole mën nga def fii mën ngaa seetlu ne fii lii lépp ba ci kër gii nii misaal daa def somme mu jox la ne la 73,85 la bu fekkee ne fii tamit misaal tey jii ma boole fii ma total TTC ma boole fii lépp ba ci kër gi nga xam ne ma la bëgg a def ma def somme ma jox ma kii bi ba defee ma taxaw fii total TTC daan égal daan ne bii nii kat plus moom moo tax toujours rek day nekk dafa war a nekk ci kii dafa war a nekk foo xam ne day suufi daal nga xam ne pour nga mu nekk nii mu waxal 3000 nangam bi nga xam ne mu nekk total TTC yi bu defee li ñuy wax table de multiplication mooy que ne lan mooy que ni comme cahier yi ni ñu ko gisee nga xam ne naan 1 fois 1 mooy 1 1 fois 2 2 dégg nga 1 fois 3 3 1 fois 4 nang 2 fois 1 2 2 fois 2 4 2 fois 3 6 2 fois 4 8 comme noonu tableau lañ bëgg a am au lieu que nga xam ne dañ naan 1 jël 1 bi lañ jël fois ko 1 bi maanaam dañ jël misaal tey jii fii lañ jël ma pose ko tuuti nga xam ne dañ naan ama din fii ma din kii bi ma naan 1 fois 1 mu jox ma ñaata ma jox 1 fois 2 mu jox ma li topp 1 fois 3 noonu la bëgg mooy nga xam ne talu ba gaaw loolu li may def mooy lan mooy def fii ma def égal yaa ngi gis ma wax ma A2 fois ñaata fois B1 bu defee nag fii nag nga xam ne kon lépp lu nekk ci kii bi A bi da ko war a jël waaye nag wur ma jëlaale maam jëmmi 2 bi ci lépp laa soxla mooy que ni kon A bi kese laay fixé kon xam nga boo fixé kon dollar dégg nga kon du ma fixé kon du ma fixé A bi kese laay waaye du ma fixé ligne ndax boo fixé ligne bi mooy 2 bi kon du bougé de fii tamit te la même chose mooy que ne ligne bi kese laay fixé ligne bi laay fixé ndaxte boo xoolee ligne 1 bi ligne bi mooy 1 bi lépp ligne 1 la boo xoolee kon moom ci 1 la nekk kon moo lay fixé bu defee ma def ok yaa ngi gis entré de mu jox ma ñëpp te boo trier nii jox la ñu def ñëpp yaa ngi gis boo xoolee boo wàccee fii mu jox la table yaa ngi gis moo ko ni boo nee 2 fois 1 mu jox la fii 4 yaa ngi gis 2 fois 3 jox la fi 6 2 fois 5 jox la fi 8 10 2 fois 6 jox la 12 noonu la ko toppee ko rek muy jeex nga ne xam nga jaaral fi nga xamee ne fi mu gën a gaaw ngay taxaw ci kër gi nga wax égal nga ne kat A fois ñaata A fois A2 fois B1 waaye nga xam leen mooy que ni lépp lu nekk ci A bi laa soxla bëgg naa mu fois ko lépp lu nekk ci maam 1 bi mooy ligne 1 bi kon li may fixé mooy lan mooy que ni A bi kese laay fixé kon du ma fixé ndax bu fekkee damaa fixé A bi fixé 2 bi kon kii kese lay jël waaw du jël ñi des ñëpp sama ma bëgg mu jël ñëpp bu defee nag nga ñëw ci fii tamit B bi man B bi li ma bëgg mooy lan B bi li may soxla mooy lan mooy 1 bi laa soxla 1 bi mooy ligne 1 la soxla waaye soxla ma B bi ndax bu fekkee B bi kese laa soxla kon maam yi ñëw lépp du ñëw dafa nga kii fii nag bu defee nga fii ngay xëcc trier jëm daal jëm sa côté ndeyjoor ba fii dégg nga fii bu defee fii boo taxee sax boo wësee ñaari yoon te mu indi la lépp na la nga xam ne boo nee 12 fois 1 12 fois 1 mu jox la 12 12 fois 2 24 12 fois 3 36 12 fois 4 48 12 fois 6 68 ba 12 fois 12 mu jox la 144 nga xamee ne moom tamit xeetu maanaam calcul la boo xam ne moom tamit calcul bu gaaw a gaaw boo xamee ne xëy na dañuy yombalal lu bëree bëri boo defee ne am na leen lu ñuy wax dépense tamit mooy que ni lan mooy que ni dama naan ko bu fekkee ne ñaari ñi dañoo nuroo xam nga boo xoolee 1 bi ak 1 bi ñoo nuroo bu fekkee ne ñoo nuroo de kon jëlal 500 bi mu nekk seen diggante ñoom ñaar bu fekkee ne maanaam 1 bi ak 4 bi ñoo nuroo xam nga 1 4 nuroo kon bu fekkee nuroo wuñ nag kon defal ma ko 0 nga xam ne moom day xool lépp loo xam mi ngi ci di commencé 1 bi ba 5 bi bu fekkee daa gis bu mu nuróol fii rek day xool li mu dëppool foofa mu bind ko fa exemple tey jii dañ naan égal yaa ngi gis nga ne bii nii bu fekkee ne bii nii égal
dégg nga def fii nga def fii bu fekkee ne égal bu fekkee ne lii nii maanaam égal mooy dafa tolloo égal dafa tolloo ñaar ñoo tolloo de kon nga def point virgule yaa ngi gis daal jël bii nii yaa ngi gis nga dee fii nii nga tëj sa xaws da nga ne fii fu lan ngay fixé fii li ngay fixé mooy que ne mooy bu njëkk bi mooy que ni mooy kii bi fii yaa ngi fixé deuxième bi ngay fixé yaa ngi gis yaa ngi fixé deuxième bi ndax moom mooy bi nga xam ne moo la bëgg mu posé fii tamit yaa ngi fixé maanaam 1 bi moom lay fixé bu defee mooy A bi maa def nii daa def entrée yaa ngi gis boo xoolee boo trier dafa war a wàcc xam nga trier mu wàcc nii am na fu mooy suñu juumee mooy que ni fii nii da ngay fixé maanaam bee bi lañu fixé fii nii ñaari fixé 3 bi fii nii ñu fixé A bi il faut xaaral léegi fii nii nañ bind fii ñu fixé A bi la xam xaaral ma xëccal ba xam waaw am na njënde bu am fee waaw mooy que ni ginnaaw boo xam ne def nañ noonu boo ne égal mais si boo nee si daa jël si fii ana fekk ni bii nii de mooy A B4 bi dafa nuroo égal ak C3 bi fekk dañoo nuroo de point virgule kon na jël bii dafee fekkee ne nag maanaam nuroowuñ na ko def leen zéro zéro lañ fàtte woon nga def zéro dafee fii bii ngay fixé mooy B bi nga fixé nga def ko dollar daal di ñëw ci C3 bi nga fixé 3 bi kese ngay fixé doo fixé C bi fii nga fixé A bi waaye doo fixé kii bi xam ne benn bi nag day am benn booy fixé yaa ngi gis nga xam ne bu fekkee ne B4 bii nii nga xam ne moom lépp loo xam ne mi ngi ci B bi rek moom mën na koo jël bu fekkee da nga ñëw ci C3 bi C3 moo nekk na C3 moo nekk nii mu demee C3 moom tamit du fixé kii waaye ligne 3 bi lay fixé ligne 3 lépp loo xam ne ci ligne 3 bi nuróog ligne B bi rek maanaam da ko colonne B da koy jël bu fekkee nag 4 bi moom mooy maam A bi ngay fixé mooy kenn A bi rek waaye boo fixé woon A4 lépp kon biir la jël waaye du jël li ci bu defee nga def entrée bu defee daal de kii nga def ki nii mu jox la kii nga xëcc léegi boo xëccee léegi mu la ñam nan boo xoolee ñaar ñu nuroo ñu nekk rek seen kanam fan daje dafay def maanaam loolu boo xoolee 1 ak 1 fii ndax mu dañoo nuroo moo tax fii def 500 mooy dépense bi mooy nekk fii boo xoolee ma xool 2 maanaam wala 4 xam nga 300 la ma xool 4 ba la mu nuróol nga 4 bi ak 4 bi fii leen daje moo tax fii lay bind 300 yi yaa ngi gis boo xool ne 2 ak 2 fu ñu nuroo 2 ak 2 fii lay nuroo moo tax fii lay def 150 yi nga ñëw ci fii ne 4 bi moo tamit gis nga boo xoolee 4 bi 700 la 4 ak 4 ñun tamit fii lay nuroo moo tax ma def fii 700 yi yaa ngi gis 4 bi boo xoolee fii 4 bi def mu ne fii nekk 300 ma ne fii 300 fi bind moo tax fii 300 lañ bind moo tax fii nekk 300 fii ne boo bindoon 700 tamit da koy nekk moom sans départ gis nga da koy nekk sans départ la ko bind rek ñoom boo bindoon fii 800 tamit da koy nekk nga xam ne moom loo bind fii rek li nga jëlee fii rek moo nekkaat fii moo tax mu daan ko moom ma nga gis 4 ak mu wuute maam ñaari 4 yi fii ne boo xoolee fii ne 4 bi ak 4 bi fii dañoo daje fii mu nekk 800 ñu daje fii mu nekk 700 pourquoi mooy que ne fi ñu bind dépense dañoo bind ci kaw bu njëkk bi ñu bind fii 800 bu deuxième bi ñu bind fi 700 moo tax waaye bu ñu bindoon maam mu wuute gi du ci dara moom nga xool ne 3 bi ak 3 bi ñoom fi leen daje yaa ngi gis ñu bind fii lan mu nekk 1000 nga gis fii ñu dajawaat fii bi ñu dajawaat fii mu nekk 300 mooy que ni dañoo bind fii 1000 bind fii affaire bi moom fii lay sukkandiku gis nga tableau bi lépp lu génne fii rek ci fii lay sukkandiku fii loo fi changé rek day changé fii dina 1 bii nii mi ngi nekk 700 xam nga def ko 1000 nga xool moo defee 1000 moo xoolee nga day changé waat day changé loo def fii rek ci tableau bi rek day changé fee moom moom fii moom mooy kër gi ne moom yoom nekku ci moom li mu xam mooy lan mooy que ne fii nga gis ne kon boo xoolee kon 1 bii nii ak 2 bii nii fii leen daje waaye dañoo nuru moo tax da ko def 0 ndax da nga ne kon bu ñu nuróo def ma ko 0 gis ne 1 bii nii ak 3 bi fi leen daje su nuróowuñ moo tax ma def ko 0 1 bi ak 4 bi fi leen daje su nuróowuñ moo tax ma def ko 0 1 bi ak 4 ak 5 bi fi leen daje su nuróowuñ moo tax ma def ko 0 kon nga xam ne kon ñaari nuróo yu nekk rek dañ def kii yu nuróowul yëpp rek mu kii leen mu daal leen bàyyi ñu daal nekk noonu kon kii boobu moo nekk noonu moo nekk nii waaw maanaam bañ a defar fi beneen nga def fi ne égal
dégg daan ne sii fekk ne kii nii dégg ma supprimer ko fii dafa di bi daa dañ war ko fii dafa égal ne sii fekk ne kii nii dafa nuroo ak kii bu nuroo lu am point virgule jëlal ma kii defal ma ko bu fekkee ne amut ma nuroo ne defal ma ko zéro boo neex mën na ko def mën na ko bu fa def dara ma entre guillemets yi daal tëj xawsi bi yaa ngi gis fii nii nga fixé bu njëkk bi mooy dollar dégg nga fixé fii nii nga fixé 3 mooy ligne bi rek ngay fixé dégg nga dollar fii nii nga fixé A bi mooy nga ne kii bi dégg nga sa entrée boo xoolee nga xëcc bu xëccee nga am li nga bëgg yaakaar naa ok dégg nga yaa ngi gis bépp boo xamee ne maam nuróowule doo fa def dara ndax boo xoolee 1 bi ak 2 bi seen ndaje maanaam bokkuñ moo tax du fa def dara fii nii tam fii mu doon def ay zéro da koy far bàyyi ndax danga na ko bu fekkee ne nuróowuñu rek boo fa def dara moo tax du fa def dara fii loo changé fii rek ngay changé fii moo fii ne maa ngi dem 150 xam nga ma def ko 250 nga xool dañuy gën a fii day changé nga day nekk 250 kon loolu la woon ci calcul boobu noonu kon xam naa rek wax dëgg yàlla dañuy daal di taxaw foofu maanaam ba yeneen leçon ñëw incha allah xam naa sa leçon yi moom yi bëreetul lool xam naa ba ñu jëlaatee benn rek incha allah bu defee ñu fi daal di mën a jeex kon mbokk yi ñu ngi leen di ziaraat bu baax te di leen jégalu xëy na lépp loo xamee ne lënt na ci comme ni ñu koy faral di waxee rek ñu ngi ciy jégalu bu baax loolu nekk loolu suñu jubluwaay lépp ci leer ñoo xamante numéro suñu borom la di ñaan yàlla ngeen jëriñ ci bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh إذ جميعا الصراط المستقيم وبسعيد كلنا بلا سقيم لك الخطاب يا قريب يا مجيب يا من فيك سمني خير مجيد هب لي وللذين خاتانقوا يا هدى فيه خير مطلق إياك نعبد ونستعين فإنك المحمود والمهين جلتنا بك عليك يا رقيب يا من فيه الملوك يا للصراط المستقيم هب لنا هدى